أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الأمين. mbokki asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaara di baal àq tey baale di jiital ci nuyu beeg ziyaara bi Cheikh Mouhamadul Muntaqa xalifatu Cheikhul Xadim di ko ñaanal bu baax naa li mu naanal maam ju tedd ja Sëriñ Tuubaa Xadimu Rasuul suñu borom kàttanal ko mu yeggale ko te ñu ànd ko ak moom. di ko ñaanal itam mboolem xalifa yi nga xamee ne ñoo ne ci kaw suuf ak fuñ fu mën a ne ci biir réew mi. gannaaw loolu itam mbokk yi nga xamee ne yéen bàyyi xel suñu chaîne Daara J Vision, la chaîne de nos valeurs, ñu ngi leen di leen siyaara muy sunu seen ñun Sénégalais yi di suñu valeur wala boog ñun waa lislaam ndax Daara J Vision moom lislaam ko moom. la chaîne de nos valeurs di ziar mbokk yëpp di am mbégte ci ñoom di leen bàyyiloo xel itam Daara J Vision itam ñu ngi jéem di dox te itam fas ñoo taxaw sunu application sur Play Store Google Play mën ngeen ko télécharger bu ko defee itam di ci topp jotaay yi nga xam ne mooy ci Daara J Vision. en même temps itam dañ fa mën a diglu rajo di fa mën di seetaan télévision itam ñi nga xam ne itam xëy nañ yem nañ njëndum internet am na marchandise yu am solo yoo xamee ne itam dañ ko fay gis bu ko defee ñoom itam dañ fay mën a dugg di jënd seenu marchandise ci internet bi. di wax ni itam incha allah bokk na ci yi nga xam ne itam ñoo ngi ci muy émission yu am solo yooyu nga xamee ne bu yàggul rek gis ngeen émission Ahlu Xasida bi nga xamee ne léegi mu tàmbali incha allah muy première numéro bi ak yeneen jotaay yi nga xamee ne yu am solo la yëpp rek macha allah léegi tey ñu ànd ko ak yéen. di ñaan bu baax mbokk yi ñaanoon ñu bu ko defee itam rek mu dem ba site internet bi nga xamee ne itam ñoo ngi koy mébét di ñaan yëpp ñaanal ñu ci mu jàpp ne ak jàmm bu ko defee itam liggéey bi gën a mën a ñoŋ liggéey bi gën a mën a taaru. kon mbokk yi tey jotaay bi ñu bëgg a door ànd ko ak yéen di ko tibbe ci téereb sëriñ Alxaaji Mbàkke Xaadimul Xadim mu tudde ko garabuk Tuubaa di xaaj bu njëkk bi ci lañ fas yéene ànd ak mbokk yi aljuma bu jot di ci ànd ak seen mbokk Seydina Alioune Samb. téere bi nag tàmbalee ci ko defee ñu ko tàmbalee ci buntu njëkk yi ko topp bunt pare bunt incha allah wala ay wunt pare wunt incha allah mu tàmbalee ci aoudu billahi min alshaytan arrajim wa inni u'iiduha bika wa dhurriyataha min alshaytan arrajim rabbi aoudu bika min hamadati shayatini wa aoudu bika rabbi an yahdurun bismillahi arrahmani irrahim allahu bi haqqi wajhi llahi taala alkarim salli wa sallim wa barik ala sayidina wa mawlana muhammadin alfatixi lima ughliqa walqatimi lima sabaqa nasiri alhaq bilhaq والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم صلاة وسلاما وبركة تقود بها للشيخ الخديم القائل زلالي إلى جنات باق توسحت ولزلالي إلى جنات باق توسعت وكلي وما لي صانع من مشسد ما اخترت ورديت له في الحال والمآل xawnaka yaa muin wa bika nastain. barkeb Sëriñ Tuuba qaada lahu llahu maxtaara la dama fas yéene leeral sama kem kattan li leeral bu baax li ma xam ci lépp ci biir waxtaani Sëriñ Tuuba qaada lahu llahu maxtaara la ci téere bii di sàkku ndimbalam bu baax ci sunu borom subhanahu wa taala mu matali ko te barkeel ko ci barkeb Sëriñ Tuubaa qaadahu llaahu maxtaara la. kon bi ci njëkk mooy buntu bu njëkk bi moom la ñu daal di door incha allah ñu teewloo ko akum xel te itam fas yéene jariñu bu baax a baax incha allah. mu ne bismillah. Sëriñ Xamsatu Jaxate am na bis sa Jolof Sëriñ Tuubaa qaadahu llaahu maxtaara la jox ko am mbind ne ko toogal ci buntu xayma bi. mu toog fa ab diir sëriñ bi woo ko mu ñëw ci biir xayma bi mu duggee fekk ca biir
naar bu am daraja lool wala boo xees lool itam sikkim bi gudd lool mu rafet lool sëriñ bi ne ko nuyul kii mu nuyu ko sëriñ bi ne ko mën ngaa dellu mu dellu ab diir sëriñ bi woowaat ko mu dikk fekk fa naar ba sëriñ bi woowaat ko mu dikk fekk fa naar ba te xayma ba benn bunt la te bunt boobu itam fi la sëriñ Xamsatu toogoon te it kenn romb ko mu xaw a jaaxle sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara la ne ko xam nga ki nga fi fekkoon ku mu ne ko déedéet Mbàkke sëriñ bi ne ko Seydina Xamsatu la radiyallaahu anhu dama ko soxla woon woo ko li ma ko doon doyee nag mooy dama bëggoon bépp daraja boo xamee ne amee woon na ko ci xare bu mu masa xare mu jox la lépp mu jox ko sëriñ Xamsatu Jaxate macha allah te nangul na ma ko ba mu ko sàkk loolu itam nangul na ko sëriñ bi moom Seydina Xamsatu radiyallaahu anhu kon nag du ñàkk nattu ya ko gaaroon am bu la ci gaar siiw na Seydi Alxaaji leeral ci ne yàlla ñu yàlla gën a dimbale ci liggéeyal sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara la te ànd ak yar ndax liggéeyal ko murit bi mën na cee am lépp waaye ñu xam ne sëriñ bi kenn mënta ànd ak moom ku dul boroomi yar bokk na ci ay yar yam fu mu la yamloo ak taqoo lu mu lay nattal ci waxtu wu nekk ndax bu ñu seetee sëriñ Xamsatu yàlla na yàlla yokki leeram bi sëriñ bi jugee ci géej gi bokk na ca la maam Cerno wax ne wala boog bokk na la maam Cerno wax sëriñ bi ñi nga ma boole loon moom laa ci gën a am yaakaar moom sëriñ Xamsatu Jaxate ba tey war nañoo xam ne jëmm yi faatu danañu mën a ñëwaat àdduna bu wér ndax alquran moo waxoon ne wala taxsibanna alladina qutilu fi sabilillahi amwaata ba tey ci biir nettali bi di nga ci xam bu wér màggug sëriñ bi ndax gis nga ne daa wax ne dama ko soxla woo ko kon saxaaba yépp radiyallahu taala anhum noonu la ñu mel ci moom xëy na li tax mu woo Seydina Xamsatu radiyallahu taala anhu mooy li ñu nuroo aw tur mook sëriñ Xamsatu Jaxate ba tey ci loolu ngay gën a xam ne wala boog ci loolu ngay gën a ba tey ci loolu ngay gën a xam nettali boobee muy wax ne fu ñuy jàngee xasidaam yi maa nga ca seen biir ndax gis nga Seydina Xamsatu ni mu teewee fi teggin ni mu teewee foofa ni mu teewee ci sëriñ bi te génn àdduna lu mat junni at loolu moom miracle la lu yéeme la kon wallahu aalam ñu ñëw ci beneen bi ci topp mais beneen bunt bi Sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara la ca Jolof am na bis muy bind dégg ay fas di yëngatu mu ne loolu lu mu ñu wax ko mu ne man daal jaaxle naa koo xam ne tàggatut tukkeetut te fu waay defare aw naaru góoram wala fu waay defare aw naaru góor ba mu suur moo war andi te saa borom mit xamaluguma lu ma leen di def daal di wax sëriñ Xamsatu nañu leen yeew ci biti ba ñu leen yeewee ñu nekk fa ab diir dagg gedd daw ñëw di wër kër gi sëriñ bi génn ne ana loolu lu mu ñu ne ko naari góor yi la mu ne man daal wala boog mu ne man de jaaxle naa koo xam ne tàggatut tukkeetut te fu waaye defare aw naaru góor ba mu suur andi ko wala boog andi te saa borom mit xamalaguma nu ma leen di def xaaral ma laaj saa borom seen mbir nes tuut mu ne saa borom nee na ma naaru góor yii da cee am wow daa bokk ca naaru góor ya ñu joxe loon soxna si nee na moom la ma tàmbalee fay ak ay waruwaay yu bari yu ñëwagul siiw na sëriñ Alxaaji toftal ci leeral ne lépp loo gis wala nga dégg ko am na sabab am na lu muy xamle loolu yi nag moo tax ñi xam yàlla subhanahu wa taala foo leen fekk dañuy fees dell ak i xalaat ndax seen borom daa bari le ba noppi xereñe képp ku mu tàmbalee woon ak xereñam nag
foo tollu waaru ngay dëkke. ba tey jëpp jëf ju sell day am ak fay ci àdduna amaat ak fay ëllëg ci àllaaxira. su ko defee sunu borom mbiram yépp da leen wutal ay àpp, mbir bu ci ne dafa am àpp. moo tax lu mu lay fay ci àdduna bu fa saw fan aggul da koy fay koo xamee ne ci yow la bokk, maanaam ci sa njaboot wala ci sa mu tudde noonu. moo tax wala fi di wax naan liggéeyu ndey añub doom. ba tey ñi ngi wala jege gi sëriñ bi jege boroomam da nga ko dégge ci waxtaan wi, ndax gis nga ne da ko laaj boroomam léegi mu tontu ko léegi. kon war nañoo xam ne li ñu nekke yàlla sunu borom xam na ko, mi ngi koy gis. kon mbokk yi mu nekk bind boo xamee ne itam njort nañu bu am solo lay doon ci mbokk yi nga xamee ne mooy mbokk internet yi bàyyi xel Daara J Vision, la chaîne de nos valeurs. di leen jaajëfal baax a baax ki ne woon ci kàddu gi muy sëriñ seen mbokk Seydina Alioune Samb. di jaajëfal bu baax a baax équipe Daara J Vision, di beral nuyoo bu ziyaara sëriñ Abdou Fatah Mbacke, sëriñ Modou Lo, sëriñ Cheikh Abdou Lo, sëriñ Mourtala Lo, sëriñ Waseynou Lo, sëriñ Abdourahmane Lo, Maam Dam ak mbokk yëpp équipe Daara J Vision. suñ limee duñ juum mbaate duñ matal. di ziyaare bu baax a baax sunu xarit sunu wërale sëriñ Chouaïbou Diop borom CCB, sëriñ Khadim Rafahi, sëriñ Mourtada Rafahi borom Rafa TV. maa ngi nuyu au passage di la ziyaar lu bëri bëri sëriñ Modou Thiaré borom ahlu xasida. ñoom ñëpp rek ñu ngi leen di leen ziyaare di leen ñaanal jàmm ak tawfeex. lii mooy li nga xam ne moo leen indiloon muy seen première bind wala bind bu njëkk ci téereb Sëriñ Alxaaji Mbàkke Xadimul Xadim. di ko ñaanal itam suñu borom yàggal ko fu baax a baax ndax gis nañ ziyaar bu am solo bi nga xam ne def na ko ci fan yi ñu génn ci Cheikh Mahamadul Muntaqa. kon mbokk yi foofu la ñuy mooy yéen di fàttali itam rek suñu application bi nga xam ne mooy application Daara J Vision, la chaîne de nos valeurs. neen ko télécharger ci Play Store incha allah. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.